Assalamualaikum warahmatullah yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa leen nuyu baax di leen siyaara di siyaare Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhibul Xaadim di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi yëpp rek di siyaare jëwriñ ji sëñ Basiru Loum sëñ Maam Goy Jaw Mouride Sadikh sëñ Fallou Diagne sëñ Ahmadou Niang mi nga xam ne moo yor wàllu waañ wi di siyaare jëwriñ yëpp di siyaare waa deer yëpp rawatina deer Toxal Murtada Reñaan ak mboolem deer bu fi teew ci liggéey bi kon nag tey ñu ngi fii ci biir waañ wi nga xam ne mooy waañu màggal Daaru Muxti wi fas yéene dalal jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Ahmadou bi nga xam ne moo jiite liggéey bi moom nag mu ànd ko jëwriñ Mbay Ngom ak jëwriñ yi ko àndal yëpp ñu fas yéene leen a diktal ci liggéey bi ñu commencé tey suba ba léegi ndax kenn koy xam ni waañ wi commencé na depuis bërki démb ba léegi ñu ngi def ay berne daanaka ci lu teg rek teg beneen ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy wàllu berne wo rek defar na ko ak lépp lu mën a doon rek ci wàllu berne ginaar xar nag ak lu mën a doon rek loo xam ne dagar na daal defar nañ ko fi wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi kontaan na lool képp ku fi ñëw xewlu nga xewlu yu am solo wàllu boisson yi tamit wax dëgg yàlla lépp jaar na yoon ndox mu sedd mi dara manqué wul kon daal lépp loo xam ne daal war naa am ci màggal kawe na njor képp ku fi ñëw daal wax dëgg yàlla méro kaso te wax dëgg yàlla kontaan nga te lépp loo xam ne daal bëgg nga ko fii rek mu aaju woo ci wàllum benn rek am nga ko fi kon bu ko defee nag ñu fas yéene dalal ñoom ñaar ñu fas yéene wax liggéey bi nga xam ne ñoom moom la doon taxaw booba léegi ndax kenn ko xam ne ni ñun liñ ci mën a wax bëriwul ndax yaakaar naa ñoom ñoo seq liggéey bi ñoom ñoo nekk ci bopp bi kon nag lépp lu ci mën a xew rek ñoom ñoo ko xam te ñoom ñoo ko mën a leeral kon bu ko defee ñu dalal jëwriñ sëñ Ahmadou mu sànn ci ay kàddu ba seen yéene si liggéey si Xaadim def ko la ko ñor tànn ku taalibe bi yëpp di siyaare kii fi nekkal borom Daaru Muxti di Sëriñ Basiru Anta Ñang di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ko wér di siyaare Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhibul Xaadim di siyaare mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo seq daayira bi si fànn yëpp ak fu mu mën di doon li tax ñu woote màggal tam muy di Sëriñ Tuubaa di wax su guddig mag gàmm rek muy tax si moxo bi sunnati yàquuna li jannati su loolu lañ fas yéene tënk màggal gi ndax bi ñu xëyee si njàngum alxuraan ak xasida la ñu ubbee si la ñu nekk ba tey waaye lépp loo xam ne berne la loo xam ne ni luy bégal doomu aadama la ak fànn gu mu mën di doon si wàllu xéewal yooyu ñoo ngi koy def. bismillah fokk leen wala ngeen jug dem fële rek lépp loo xam ne ni berne la si wàllu xéewal si añ ak reer loo xam ne ni képp ku fi mën di ñëw di gan ak foo mën a bàyyi ko xéewal yi mat na ko yegg na si yow itam def nañ suñ kamtulaay kàttan lépp nag ñoo am si ndigalu jëriñ sunu sëriñ sunu lépp di Sëriñ Xaadim Mbàkke ndax bëggul kenn xiif bëggu itam kenn mar ba tax lépp loo xam ne nii wàccaay la woo xam ne nii wàccaay la pour teeru gan ak gan gu mën di doon waaj nañ ko si fànn yëpp ba gan gu fi dikk sa xol dina sedd booy dem itam si fànn yëpp itam loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaayu fédération Kër Sëriñ Xalil bi yëpp waaye itam bu fekkee si wàllum añ yi ak wàllum reer yi comme ni ko Sëriñ Xaadim Jeng waxee loolu ak moo si demee li Sëriñ Tuubaa waxoon si màggal dalee si ginaar ba si gileem lépp loo xam ne dagan na si ab jullit def nañ ko si bis bii ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Maam Cerno loolu itam dara wërulu ko lu dul taxawaayu jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq daayira bi kese ndax seenu jàppandal ak seenu pasteef ak seen pas-pas moo tax loolu mën a am kon ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp itam si dara ji Sëriñ Tuubaa Maam Cerno mi tax ñuy liggéey lépp lu si waay bëgg te yénni ko si yàlla na kon bu ko defee ñu daal jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ Mbay xale la waaye wax dëgg yàlla xale bu am ñam la ndax xale moom dañ ni bu loxoom seetee rek mu mën a bokk ak mag te wax dëgg yàlla loxoom seet na te xam na li muy wax xam na fi muy teg tànkam xam na fa mu jëm te xam na nam fay doxee. ndigal moo ñu bàyyi fii ñu nekk te bu ñu fi Axma tuxale woon suba yóbbu ñu ci sécurité ba wala ca ndurus ma dañ fay daal dem waaye nag ndigal rek moom la ñuy doxee tey moom la ñuy doxee ëllëg te moom la ñuy doxee ba keroog ñuy faatu incha allahu rabbi dem soob na yàlla kon bu ko defee waañu yaakaar naa képp koo xam si ne dugg nga ci sa xol sedd na benn gars yi danañ nekk di togg yi dinañ ko togg ci ci jàmm dinañ ko togg ci maanaam li ñuy wax savoir vivre dinañ ko joxe ci ak dal dinañ ko joxe ci mbégte dinañ ko joxe ci maanaam ak teey ba képp koo xam si ne jox nañ la aw ñam di nga am yëg-yëgu lekk ko ndax ñamkat mën naa neex lool waaye boo ko taajalee nit ki ci kanam nga nga xam si ni am na beneen melokaan boo xam si ne am bokkut ak bi nga xam si ne moom la xam
mën na ko bañ a lekk wala bu koy lekk tamit xiifay tax mu lekk waaye du lekk ngir xol waaye yaa nga xam si ni ñi ngi togg ci wàññ bi ñi ngi joxe ñam bi ak xol bu sell ñi ngi koy joxe ak xol bu dal te loolu rek kontaante gu mag a mag a mag la waaye yaakaar naa boo xoolee suñu wàññ wi wala sax suñu kër gi yaakaar naa ki ci mag boo ko doon génnee ci 40 ans doo ci mën a yokkaat 5 ans maanaam bu bëri ba bëri 45 ans la ñi fi mag te teewul kër gi dal na ñëpp doon nañ benn ñëpp doon ay morom liggéey bi jaar yoon tege ci yoon comme ni ko sëñ Axma ñaxam nga lépp loo xam si ne dagan na ci mbaxu murit jéem nañ ko defar tey ba mu jag ñu jéem koo jox murit yi kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax a baax yaakaar nañ ne nag moom jurut ñiy expliquer sax commencement ak fin waaye ku nekk gis na mbir yi ni mu demee fi ngeen yendu gis ngeen birnde yi gars yi jokk nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax suñ mbokki soxna yi jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax te li gën a neex nag mooy nga am jëwriñ joo xam si ni jëwriñ ji jëm boom dara déggal ba pare yow nga déggal jëwriñ ji da yaakaar naa nag boo ñëwee ci waañ wi buñ la waxoon ne la kii mooy jëwriñ ji mënoo xam kan mooy jëwriñ ji ndax ku ci nekk da ngay jël sa xalaat rek di joxe ku ci nekk da ngay jël rek ni nga yaakaar ne noonu la doxee nii la baaxee nga joxe ko mu doxee noonu kon yaakaar naa waañ wi moom waañu murid sadix la ndax murid sadix moom ay mbiram amul xëccoo amul jaayante doole amul maa sañ lii amul maa sañ laa te waañ wi ak suñu kër gi noonu la demee kon bu ko defee ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm di sant Amadou Bamba Dieng moom it jëwrin di sant télé bi nga xam si ni ñëw na fi tey yal na ko yàlla kattanal yal na yàlla dooleel yal na yàlla darajaal yal na yàlla yëkkati ba fi nga xam si ni moom ngeen di séentu mbir mi mu romb foofu ba yéen ci jëm boppam bu ngeen dee yóotu mbir mi pour ngeen jot ci dina jafe.